ñëw nag fi israihi muy buddi juróom-ñaareel bi ci rëñaanam mooy dox guddi gi wa mi'raajihi ak yéeg ba muy yéeg kaw asamaan muy ne yaa xayra man yammama al-aafuuna saaxatahu sa'yan wa fawqa mutuunil aynuqi rusumi mu ne yaa xayra man ey yow mi nga xam ne yaay gën ci képp koo xam ne yammama jublu na al-aafuuna ñi nga xamee ne dañuy sàkku ngëneel dañuy sàkku xàmmee jublu nañu saaxatahu ëttam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xamee ne képp kuy wut ngëneel am ku mu jublu ci moom yaa ko gën saayan akuk dox wa fawqa mutunil aynuqi rusumi ak ñoo xamee ne dañuy dox ak seen tànk waaye am ñoo xamee ne dañuy dox war ay joggare mooy war ci gannaawu gëléem yoo xamee ne ar rusumi seen tànk ya dafay jeexital ci kaw suuf si bu ñuy daw muy wane am màndarga nee na ñooñu nga xamee ne dañuy dox wut si yiw ci nit wala ñu war ay gëléem wut si yiw ci nit nee na ku ñu dem ci moom yaa ko gën wa man huwa al ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa ni'matul uzma li muqtanimi wa man te yaay ka nga xam ne huwa moom al ayatul kubra mooy kemtaan bu mag a mag a mag bi li mu'tabirin ñeel kuy xalaat war a waaru li mu'tabirin ñeel kuy xalaat war a waaru wa man huwa te mooy ki nga xam ne an ni'matul uzma mooy xéewal bu màgg bi li mughtanimi ñeel aji màng ji yiw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu woo ko wane dayoom wane màggaayam mu ne nag sarayta rañaan nga min xaramin tukkee ci place bu sell laylan ci guddi te mooy masjidul haram ila xaramin nga jëm ci place bu sell te mooy masjidul haram subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa masjidul haram place bu sell la masjidul aqsa place bu sell la kama sara comme na nga xamee ne rañaan na mooy dox guddi dox guddi kama sara comme na nga xamee ne rañaan na albadru weer wi fii daajin ci aji lëndëm mina daajin ci aji ñuul mina zulami ci lëndamaay ni weer wi di doxee guddi feeñal leer sak rañaan noonu la indi leen ñi leer wa bittat fanaan nga wa bitta fanaan nga tarqaa di yéeg ila an nilta ba nga am manzilatan wàccuwaay jege sa boroom min qaabi qawsayni ci lu tolloog diggante buum ak xala ba mu takk dem nga ba tollu foofu lam tudrak joteefu la walam turami te kenn sàkkuwu la kenn mënul laa jot foofa te kenn mënul sàkku ba xam fi nga nekk wa anta taxtariqu
wa anta te yow kat taxtariqu yaa ngay jéggi di bët as-sab'a tibaaqa juróom-ñaari asamaan yi sab'ati tibaaqan bihim ci ñoom fii mawkibin ci mbooloo moo xam ne kunta nekk nga fii ci mbooloo ma saaxibal alami ci boroom màndarga ba ñu ràññee fa nga demee yonente yi teertu nañu la nga julli jiite leen doog a dem xatta ida lam tada sha'wan li mustabiqin min ad-dunuwi wala marqan li mustalib nee na xatta ida lam tada dem nga be bàyyiwoo sha'wan dayo li mustabiqin ñeel ku bëgg a rawante minat dunu wi ci jege wala marqan bàyyiwoo palaasu yéegookaay li mustanimi ñeel koo sak kuy sakku kawe dem nga bi am nga loo xam ne daal kenn mënatul àgg fa nga àgg moo xam ci raw ba nga raw ñëpp moo xam ci kawe ba nga kawe ñëpp xafatta kulla maqaamin bi idaafati iz nudita bir raf'i misla al mufradi al alami nee na xafatta suufeel nga kulla maqaamin bépp place saxuwaay bil idaafati ci bu ñu ko defee idaafa ci yow wala bokk kulla maqaamin bépp wàccuwaay bépp daraja bil idaafati ci ni ñu idaafa sa tur ci turu yàlla muhammadur rasulullahi maanaam ni ñu idaafa turam ci turu yàlla tax na be bépp mbaxaama feete na bosam suuf is ngir nuudita wooyeb na la bir rafa'i ci yëkkatiku mislal mufradil alami mel ni mufradul alam loolu ci wàllu naxwu mufradul alam boo ko defee nidaa maanaam boo ko woowee dañ koy rafaat toujours duñu ko fatxa duñu ko kasara dañ koy rafaat toujours mu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toujours lépp rek daf koo féete kaw amatul lenn loo xamee ne mën nga koo jege baal mu féete la suuf kay ma tafuuza bi waslin ay mustatirin anil uyuni wa sirrin ay muqtatin mu ne kay ma tafuuza ngir nga mën a texe bi waslin ci jokk ay mustatirin bu mu ci cër boo xamee ne dees na la ko cërale ci jege bu mat te làqu ci bëtu nit ñi waaw bi waslin ci jokk ay mustatirin bu mu ci cëru làqu anil uyuni ci bët yi wa sirran ngay sekkere ay muktatami muy bu mu ci cër boo xamee ne am nga ko ci yàlla bu kawe gi cër boobu dana continuer di nekk di secret boo xamee ne dana nekk loo xamee ne dafay sax di nëbb ci mbindeef yi duñu xam na mu toll fa xusta kulla faxaarin gayra mushtarakin
wa xusta kulla maqaamin gayra muzdahami wa xusta làq nga kulla faxaarin bépp puukare gayra mushtarakin boo xam ne kenn bokk koog yow wa justa jéggi nga kulla maqaamin bépp maqaama gayra muzdahami te kenn raj-raj loowu ci ak yow kenn buuxante wu ko ak yow bu dee xusta la mooy làq nga bu dee justa mooy jéggi nga waaye bind bi fii dafa def justa wa jalla miqdaaru ma wullita min rutabin wa azza idraaku ma ulita min niamin wa jalla màgg na miqdaaru ma wullita kemuk la nga xam ne méngaleef na la ko nga yilif ko min rutabin ci ay daraja wa azza jafe na idraaku ma utiita jot la nga xam ne joxeef na la ko min niamin ci xéewal mu ne bushra lana bushra ak mbégte la naa ñeel nañu maachar al islaami yéen mbooloowul islam mbégte ñeel nañu ndax inna la naa aji sax la ñeel nu min al inaayati ci sonne ruk nan ponk boo xamee ne gayra munhadimi kenn dootu ko mën a màbb te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ñu indi lamma daa allahu daaina li taatihi fi akrami rusli kunna akramal umami nee na lamma daa ba nga xamee ne woona allahu yàlla daaina ki nga xam ne moo ñu woo jëme ñu ci lislaamu yonente bi woo ko li taatihi fu mu topp ko waaye mu wooye ko bi akrami rusli mu nekk ki gën a tedd ci yonente yi kun naa la ñu nekkee ñu nit mbooloo lislaam akramal umam yi ñu gën a tedd ci xeet yi kon bu yonente bi ñëwee ci ñun nekk ki gën a tedd ci yonente yi ñu nit loolu moo ñuy mel ñu nekk ñi gën a tedd ci xeet yi